فاز الذين حافظوا على صيام سلم بهم لخباب للأيام فاز الذين حافظوا على صيام سلم بهم لخباب للأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare, di leen baalu xaq di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla boole jéggal. di leen ziyaare bu baax ci weer wu tedd wi nga xamante ne ci la ñu nekk muy weeru koor, te tey ji incha allah war a doon sunu juróom-benneelu yóbbulu koor. ñu nekk ci weer woo xamante ne weer bu bari ngëneel la, weer woo xamante ne weeru yiw la, weer woo xamante ne weerub yërmande la, weerub njéggal la, weerub ak njot la ci sawara. wax nañu ne fukki fan yu njëkk yi yërmande la, fukki fan yi nga xamante ne ñoo nekk ci digg bi ak njëggal la, waaye fukki fan yu mujj yi ak njot la, muy ak goreel ci sawara. di weer woo xamante ne sunu boroom da ciy ful mbooleem jëfi doomu aadama. wax nañu ne weer wi di weeru koor boo ci defee naafila mi ngi tollu ku def farata ci beneen weer bu dul weeru koor. wax nañu ba léegi weer wi di weeru koor boo ci defee farata mi ngi tolloog juróom-ñaar fukki farata ci beneen weer bu dul weeru koor, kon weer bu bari ngëneel la. wax nañu ne ku ci def umra mi ngi tolloog koo xamante ne dafa ajek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon weer la woo xamante ne weer bu bari ngëneel la. moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. képp koo xamante ne woor na weer wi di weeru koor ci ngëm yàlla gu mat sëkk ak fas yéene faggu ay tuyaaba, sunu borom dina ko jéggal mbooleem li nga xamante ne jiitaloon na ko ci ay bakkaar. weer la woo xamante ne weer wu bari ngëneel la, weer woo xamante ne sunu boroom da ciy jéggale bakkaar yi, comme nu ma ko waxee ci xadis ba sallallahu alayhi wa sallam day wax ni diggante julli ak moroomu julleem yàlla dafay jéggale bakkaar. te ji nit bu jullee julli suba ba julli tisbaar bu julli ko, diggante boobu lu mu ci defoon ci ay bàkkaar sunu boroom da koy wattandiku. boo jullee tàkkusaan kazalika diggante tisbaar ak tàkkusaan tamit noonee lay def. boo jullee timis mu def diggante timis ak tàkkusaan, boo jullee gee mu def diggante li nga xamante ne mooy timis ak gee, boo jullee suba sunu boroom tamit jéggal la nga defoon diggante gee ak suba. kon diggante julli ak julli sunu boroom da ciy jéggale mbooleem bakkaar yi. diggante ajjuma ak ajjuma tamit sunu boroom da ciy jéggale bakkaar yi. tey jii boo jullee jullik ajjuma ba beneen ajjuma nga julliwaat, mbooleem li nga def ci foofu ci ay bakkaar sunu boroom da koy effacé. waaye diggante ramadan ak weeru ramadan, jamono bi soo wooree ci weer wi di ramadan, déwén incha allah sunu boroom may la nga fekk ko nga wooraat,
loo defoon ci ay bàkkaar sunu boroom daf la koy jéggal li feek yaa ngi wattandiku bàkkaar yu mag yi muy kabaa'ir yi. kon weeru koor weer la woo xamante ne weeru njéggal la, weeru yiw la, weer la woo xamante ne sunu boroom da ci ful li nga xamante ne mooy yiwu doomu aadama. yàlla ñu yàlla nangul leen, defal ñu tawfeex defal leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.